asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ak benn ci cours bii di Microsoft Office Word tey jii nag ñu fas yéene leen jàngal nan ngay numéroter say page waaye nga commencé ko ci page bu la neex mu bañ a commencé rek ci page bu njëkk bi dina leen jàngal tamit naka ngay modifier numérotation automatique yi maanaam numérotation yi nga xam ne logiciel bi moo koy def automatiquement waaye itam dina leen jàngal nan ngay soppee sa en-tête ak déplier de page am ko ci ay page yu wuute maanaam comme ni ngay sauter ay numéro ci page lu mel ne page de garde ak page dédicace yooyu nga xam ne doo ci def ay numéro waaye bu la neexee itam bañ cee def en-tête kon ci loolu lañ leen di bëgg a dikkal tey am nañ fi benn document Word boo xam ne am na benn page introduction par exemple lii page deuxième page mooy suñu plan de travail yeneen page yi nag lañ bëgg mu am numéro bu ko defee pour nga mën a insérer numéro yi da ngay daal di ñëw directement insertion nga daal dem numéro de page moo nekk ni donc boo demee insertion numéro de page nga xool bas de page ñu jël par exemple nii nga gis ne am nañu kon page bu commencé ci introduction bi page 1 page 2 plan de travail et cetera mu konne ba suñu page li mooy numérotation automatique yi donc bu fekkente ni da nga bëgg par exemple introduction bi ak plan de travail bi bañ a am kon li nga xamante ni moom mooy ay numéro da ngay def mooy da ngay daal di jël curseur bi teg ko ci fin wu texte bi nga xam ni maanaam mooy deuxième page bi nga xam bëggul mu am numéro par exemple ñaari page yu njëkk yi laa bëggul mu am numéro damay indi kii bi ba ci page bu mujj bi nga xam ne bëgguma mu am numéro ci fin wu texte bi ma daal di placer foofu kon li nga xamante ni moom mooy curseur bi su ma defee loolu ba noppi nag ma daal dem fii ci onglet disposition kon boo demee ci onglet disposition nga daal di ñëw fi mu la defal saut de page moo nekk nii donc boo ñëwee fi nga xamante ni moom mooy saut de page nga daal di ñëw di ci saut de section nga ñëw fi nga xamante ni moom mooy saut de section nga dem page suivante donc nga gis ne ñëw na directement ci troisième page bi soo noppee loolu nag da ngay daal di ñëw kon fi nga xamante ni moom mooy pied de page bi troisième page bi nga xam ne foofu laa bëgg samay numéro tàmbalee donc ma daal di double cliquer kon ci li nga xamante ne moom mooy numéro bi nga xam ne kon yaa ngi ci gis nga mu wan la ne page section 2 alors que boo yéegoon ci kaw fii mi ngi la def page section 1 mooy ñaari page yu njëkk yi page section 1 la waaye troisième page bi moom mu defal lan la page section 2 la waaye gis nga fii mu defal la identique au précédent loolu soo ko gisee il faut nga ñëw fii mu def lié au précédent nga daal di daf ko coché da nga koy dindi gis nga donc liétu ko au précédent donc fi mu la defoon fii identique à la page précédente dafay daal di dañ ci saa si boo paree nag nga daal di ñëw kon fii nga xam ni moom moo am numéro 2 bi nga effacé ko manuellement ñëw fi am numéro 1 bi ci section 1 bi gis nga effacé na kon numéro yi donc numéro 1 gisatoo ko numéro 2 gisatoo ko mais à partir maintenant de la section 2 nga gis ne kon fii la commencé numérotation donc nii ngay defee kon sa numérotation pour mu commencé page bi nga xam ne moom nga bëgg gis nga kon fu mu ñëw troisième page bi rek fa laa amee kon li nga xam ne moom mooy numérotation kon loolu ñu leen indiloon tey ci seen plateforme Akan Mentor ñu leen jox daje kon ci beneen vidéo